moo tax cant boobu duñ ko def mukk lu dul kuy dund. moo tax yàlla wax ne huwal hayyu laa ilaha illa huwa fad'uhu muxlisiina lahu diin alhamdulillahi rabbil alamin ci sooratu Gaafir. huwal hayyu yàlla moom mooy aji dund laa ilaha amul benn buur boo xam ne boo ko jaamoo jaamum njëriñ la boo ko jaamuwul ñàkk jaamu bi indi la loraange illa huwa kudul moom yàlla fad'uhu na ngeen ko jaamu muxlisiina ngeen sellal jaamu bi laxoo ñeel na ko ak diin moom yàlla diine yàlla ñeel na ko bés peñ ñeel na ko sellal alhamdulillah cant ñeel na yàlla rabbil alamina moom mi borom bindeef si. kon toujours boo jëlee falillaahi alhamdu wax naa la dafay fekk xéewal bi la yàlla defal nga ko ci gërëm. boo jëlee ashukru lillah loolu day jëm ci jagle booy defal xéwal boo xam ne yàlla jagleel na la mais baatu alhamdulilah dafa ëpp lépp doole baatu alhamdulilah jullit bi toujours dafay war di saxoo alhamdulilah ci bu amee bu ñàkkee bu ko yàlla xéwalee bu ko nattoo wér ak wére di yépp li ci tegu rek mooy na wax alhamdulilah rabbil alamin. lan moo tax yàlla ne alhamdulilah te waxul lan moo tax mu ne rabbil alamin te waxul ilaahil alamin. boo xoolee baatu rabbil alamin li tax yàlla indi alhamdulilah teg ci rabbil alamin baatu rabbil alamin loolu dafay ëmb ki nga xam ne mooy jullit ak yéefar kiy topp yàlla ak ki mooy yàlla ñépp yàlla subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo leen bind te moom moo leen di dundal. kon yàlla foofu sew bi tax dugalul ilaahil alamin te fee ci sóoratu naas mu ne ilaahi naas am na sew bu nekk ci diggante bi mooy rabbil alamin rabbi al alamin mooy yàlla mi nga xam ne moo njaboote lépp lu nekk ci adduna bi ak ci awalim yépp nag mboolem adduna yi fi nekk mboolem système planétaire yi fi nekk yàlla subhaanahu wa taala moom mooy ki jagoo lépp mooy kiy doxal lépp lu fa nekk. moo tax yonent yàlla Ibrahim bi muy ñaan yàlla mu ne rabbi ij'al haza baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati yàlla maa ngi lay ñaan sa kër gii day sa dëkk bii day muy màkkatal mukarram ñu ngi lay ñaan nga def ko muy dëkk boo xam ne dëkk bu wóor bu am sécurité mu am sécurité ci wàllu dund mu am sécurité ci wàllu xeej na adduna ba nga xam ne yenn lu bari luy yàqu ci jamono du fa yegg mu ñaanaat nag mu ne warzuq ahlahu mina samaraat waaye nag maa ngi lay ñaan mboolem ñu dëkkee foofu nang leen xéewale ñu am ay meññeef yu ñu mën a dunde ba duñu ko jéggaani fenn duñ ko ñàkk fenn. loolu la Ibrahim ñaan mu teg ci sart bi tax nag muy ñaan mu ne man amana minhum billahi wal yawmil axir mu ne yàlla maa ngi lay ñaan lii de nga def ko ci Makka waaye nag maa ngi lay ñaan nga def ko ci ñi nga xam ne gëm nañ yàlla waaye gëm nañ bés penc bi. Ibrahim rabbi la utiliser rabbi ij'al haza baladan aminan baatu rabbi la utiliser te wax naa la rabbi moo nekk baat boo xam ne moom la yàlla jagleel mboolem mbindeef yépp te mu indi ko ci njëlbeenu Faatiha alhamdulillahi rabbil alamin yàlla moom moo jagoo mooy kii dundal mooy ki yor mooy kii settantal ki ko topp ak ki ko toppul ki xataa sax ci waxin bu dee am na ku ko bëgg ak ku ko bëggul lépp yàlla subhaanahu wa taala moom moo jagoo yar ñooñu moo jagoo seen dund. moo tax Ibrahim bi mu waxee lool nag teg ci charte bi man amana minhum billahi wal yawmil axir waaye mu ne képp koo xam ne gëm na yàlla waaye gëm bés penc moo tax may wax yàlla ne ko wa man kafara fa ummati'uhu même sax ku ma gëmul sax dinaa ko boole ci xéewal boobu képp ku ma weddi sax dinaa ko jox ci xéewal boobu. kon mbokk yi baatu alhamdulilah mu ngi noonu boo jëlee nag baatu arrahman
wax naa leen ko léegi lépp lu yàlla di def ci àdduna lu muy doxal ci àdduna ci arrahman la koy doxee maanaam ci melokaanam arrahman la koy doxale waaye nag ci sekkir arrahman la koy doxale firnde bi mooy arrahman alal arsi stawa waaw yàlla subhanahu wa taala bi mu jagleel nit ñi li mu leen jagleel ba noppi yàlla ci arrahman ci melokaanam arrahman ci la temoo ci aras ci lay dimbalee nit ñi ba ki ko topp ak ki ko moy ak lépp luy dox rek ci baatu arrahman la koy doxale waaye bu fekkoon nag dafa jël lan moo tax waxul allahu alal arsi stawa lan moo tax waxul arrahimu alal arsi stawa lan moo tax waxul alqayoomu alal arsi stawa mais baatu arrahman la jël mooy li ma doon wax moo del siwaat mooy baatu arrahman parce que bu fekkoon te ne dafa jiital allahu bi rek allahu alal arsi stawa bu fekkoon ci melokaanam ci melokaanam ni mu nekkee baatu allahu ci yàllaam la diviser àdduna bi kon du fi bàyyi kenn parce que day fekk yàlla subhanahu wa taala waaye nag mbokk yi nañ xam ne waxuma ni ñaari yàlla dafa am yàlla benn jëmm la benn yàlla la waaye dafa am ay tur yoo xam ne dafa ko melowoo tur yooyu mu melowoo nag tur bu ci nekk am na lu muy dox tur bu ci nekk am na ab jagle yi mu ko jagleel ci anam boobu rek lay waxe moo tax arrahman def ko jagleel moom lay doxalee kawnu bi firnde bi mooy yàlla subhanahu wa taala muy wax ne walaw yu aaxizullahu naasa bi ma kasabo ma taraka ala zahriha min daabatin yàlla bu fekkoon ci yàllaam bi dafay bàyyi nit ñi daf leen di jàppeel ni ñu mel ak ni ñuy defee kon du fi bàyyi kenn waaw kon ñu gis ne arrahman nag dafa daal di mattale ñépp mooy jullit ak yéefar ki topp ak ki toppul ñépp waaw mbokk yi ba tey ñu ngi ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu toll ci baatu arrahman arrahim nga gis ne arrahimu nag moom la jagleel ëllëg yowmal qiyaam gis nga arrahman dafay tolloog jàngkat yi faalaan waaye arrahim bu fekkonte ne yàlla yowmal qiyaam utilisé wul arrahim xëj na mën na yeneen tasarufaat mën na am waaye ci misaal bu gàtt rek baatu arrahim mooy yàlla mi nga xam ne moom melawoo jagleel ko ñi nga xam ne ñoo ko toppoon te déggal ko ëllëg yowmal qiyaam moo leen di sëmbartaal ci yërmandem masalan boo nee baatu hakim diwkat dafa nekk hakim mooy ku xereñ ku sagesse est-ce que mën nañoo ne diw dafa xereñ ba ñu toog ba mu yàgg ñu ne diw de dafa xereñoon waaye léegi xereñ diw dafa amoon xam-xam waaye léegi amatul xam-xam diw dafa nangamoon waaye léegi nangam yàlla nag rahim moom loolu du soppeeku ba mukk maliki yawmi diin am na malik am na malik maliki bu ci nekk am na lu muy tekki maliki yawmi diin yàlla mi nga xam ne mooy jagoo bés penc mooy fay ku ci nekk rek moo lay fay li méngoog sa jëf waaye mu jagleel jullit ñi nag yërmande waaye ihdina siraat al mustaqim mbokk yi ihdina siraat al mustaqim foofu yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ne yàlla mu ngi wax ne yàlla nag ñu jubal ci yoon bu jub ñu bëri nag dañu ne yoon bu jub mooy diine yoon bu jub mooy islaam yoon bu jub mooy topp yàlla waaye sew-sew bi fa am yoon bu jub mooy yoon bi nga xam ne mooy mooy jikko yi mooy defar say jikko ba nga mën a xëyoo ak doomu aadama yi jikko yi nga xam ne ak moo sos diine islaam jikko yooyu nga xam ne jullit def koo war a jikko woo jikko yi nga xam ne jullit bu ko jikko woowul daanaka ab turu jullit rek moom moo fay nekk waaye fekk ab jullit njullite nekk fa masalan keñaan rëy ak
ngistal ak yu bëree bëri ci jikko yi nga xam ne dafa nekk